صفي الله أجيبونا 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 بعون الله أجيبونا بعون الله بسر الله وذات الله بسر الله وذات الله أجيبونا بعون الله أجيبونا بعون الله وكن عوني بحول الله عسى أحظى بتقوى الله حبيب الله وفيض الله أجيبونا بحول الله ختام الأولياء الله منازل أهل الله وفيض الخلق باب الله تجاني سر كنز الله وأتقاهم وأزكاهم وأدباهم وأعلاهم وأسخاهم وأوفاهم وأرعاهم بعهد الله أبو العباس وفيض الناس بجاني الناس هو الناس هو الإمداد هو الإيناس ذي الأقطاب وأهل الله فيا أقطاب ويا أوتاد ويا أبدان ويا أسياد علوناكم ذوي الأمداد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين أيها الإخوة الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi mbokk jullit ñi mbokk yu tedd yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu ci nuyu lislaam comme ni koy cheikh bi di faral di leerale nuyu bu gën a tedd nuyu bu gën a sakkan te gën a sell ñu tibbee ko ci suñu xol jëmee ko ci seen jëmmuy tedd yi te moo di baatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw loolu mbokk yi ñu ngi nuyu sëriñ bi bu baax a baax di ko ziyaar di ko ndokkeel tamit ci ngoon gu tedd gu barkeel gi mu ñu may di ko ci sant di ko ci gërëm di ko ñaanal suñu borom subhanahu wa taala feer ñu ko yiw ndax lii kat nekkut ku ko bëgg rek am ko kon bu ñu ko yàlla cëralee dañ ciy sant yàlla bu baax a baax waaye tamit gërëm ci sang bu tedd bi
di Cheikh Mouhamadul Hadi Niass hafizahullah wa ra'ahu wa ayadahu wa nasara bi jaay si du sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi lay masta coono ci tournée yi ngay def di ziyaare say taalibe say mbokk jullit lii de moo nekkoon da bu saalihiina yi bu ñu amee lii nag dañ ci war a sant yàlla bu baax a baax ñun waa Santhiou Bambey waaye dañ nuyu tamit ki nga xam ne mooy borom dëkk bi di alxaaji Mbàkke Mbay di ko ziyaar bu baax di ko ndokkeel di ko ñaanal suñu borom yàggal ko suñu kanam lool te dolli ko wér moo ko ak njabootam ak waa Santhiou Bambey yépp bi jaay sidu sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi nuyu góor ñi ñu ngi nuyu jigéen ñi ndaw ñi ak mag ñépp bàyyiwuñ kenn waaye ñu ngi nuyu suñuy dëkkandoor yi nga xamee ne ñoo ñu wër ci dëkk yu fasantikoo yi nga xam ne moo wër dëkk Santhiou Bambey dale ko ci Taïba Mbayeen al imaam a ngi nii toog tabaarkàlla di imaamu raati alxaaji Cheikhu Mbay moom it xafisahullah wa raahu wa ayadahu wa nasara mook magam di xalifa suñu maam Cheikh Mbay di Mouhamadul Bachir Mbay ñu ngi leen di ñaanal suñu borom ñun dañ leen di sagoo dañ leen di tiitaroo yéene suñu làmp ba ñuy leeralal ci tund bi yépp ko yann suñu borom subhanahu wa taala yàggale suñu kanam lool te doolu leen wér ak kattan ba sumb yi ak naal yépp suñu borom àggal ko ci sago bi jaay sudu sallallahu alayhi wa sallam. noonu la ñuy nuyoo tamit waa Duburu nuyu waa Njegeen waa Caameen waa Mbàkkeeri waa Kër Yàgga ñépp ñëw nañ ngir fekk lañu suñu ngoon bu tedd bu barkeel bii ngir wétti lañu ci teertu suñu gan bu tedd bii ñu am tabaarkàlla di sant yàlla bu baax a baax a baax ndax lii kat ni ma ko waxee rek du ko bëgg rek am ko kon bu la yàlla xewal da war a sant te yàlla nee na boo santee ma dolli kon ñu ngi sant yàlla bu baax di sant di gërëm suñu sëriñ di ko ñaanu suñu borom lool dolli ko wér ak kàttan ba sumbo mi ak naal yëpp projet incha allah suñu borom àggal ko ñëpp fekkee kenn bañ a manqué bi jaay sudu sallallahu alayhi wa sallam di wax sëriñ bi rek macha allah bismillah tabaarkalla ni ko Haalpulaar di waaye bismillah ma ahlan wa sahlan sa dëkk bi maanaam dëkk bi sa dëkk la tabaarkalla sa dëkk la te ñu ngi lay firndeel ni nga xamee noonu nga bëggee dëkk bi bam jaral la coono gi yëpp tabaarkalla nu ko raw lañ la bëggee nu ko raw lañ la soppee amul góor amul jigéen du mag du ndaw ñépp la sopp te nag li wajhillaahi taala yàlla rek tabaarkalla say njàngale say yeete say yare lépp ñu ngi ciy bàyyi xel bu baax a baax di koy wéttali ko ci suñuy portable di koy wéttali ko tabaarkalla ci lépp macha allah kon loolu sant yàlla bu baax a baax waaye di la gërëm di la ñaanal bu baax tey sàkku ñaan sa dëkk ngi nii incha allah ni ngi fi ñëw woon daaw ñaanal ñu yàlla mayaan ñu fekkee yàlla mayaan ñu fekkee alhamdulilah ci loolu tabaarkalla sant yàlla bu baax ci fekkee bi waaye tamit ak dalal gi ñu la dalalaat fii nii di sàkkuwaat tamit ñaan encore beneen bu bees incha allah ngir lépp luñ mën at bii rek maanaam ren bu déwee ñu mën lu ëpp loola nga ñaanal ñu lu incha allah ñaanal ko dëkk ñu wër yëpp ñaanal ko tund bi waaye tamit ñaanal ko réew mi yëpp ñaanal ko adduna bi incha allah yàlla dolli ñu jàmm dolli ñu sutura dolli ñu xewal dolli ñu teraanga dolli ñu barke te barke mooy lépp ñu ngi koy sàkku nga ñaanal ñu ko te nga ñaanal suñu imam bii maa ngi koy wax ma ne ko imam yaay suñu buntu tey ci cheikh bi yaay suñu buntu ci sëriñ bi te lii buñ ko amee yàlla mu ngi ko jaarale ci yow kon nag ñun ñu ngi sa ginnaaw boo ñu loo ñu joxoon rek ñu ngi ci loo ñu digal ñu ngi ci yaay imaamu dëkk bi ndax yow la ñu yàlla di laaj dëkk bi yow ma nadoo kullu unaasim bi imaamihim yow la ñu yàlla di ñuy laaj ëllëg yawmal xiyaama kon nag lépp loo xamante day defar dëkk bi yow yaa ci jiitu ñu ngi sa ginnaaw lépp loo xamante ne daal dogal nga ci dëkk bi ñun pare nañ ko jëfee loolu samaan wa taa insha allahu taala
yaay suñu njiit yaay suñu imaam te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku mooy sama njiit ku wuteeg sama njiit mooy nga sama ndigal tabaarkalla. kon nag man de xaw ma kan waaye man wax naa la sama diggante ak yow sama diggante sa borom maa ngi sa ginnaaw waaw doom nga rakk nga xarit nga lépp nga waaye tamit yaay suñu imaam tey loolu yàllaa ko def du yaa ko def du man du keneen yàlla la fal kon nag loolu ñu ngi lay ñaan suñu borom subhaanahu wa taala niital la yoon bi te dëgëral la kàttanal la ba yéene yi yëpp suñu borom àttal ko ay àggal ko daara ji nga tàmbale yal na ko suñu borom àggal te ñu ngi koy sàkku ci seex mu gën ci ñaan incha allah te day am bu soobee yàlla mboolem say projet mboolem say yéene ci dëkk bi rek yal na ko suñu borom mottali ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi lay bëggee ñu ngi lay kontaanee bu baax a baax a baax ñu ngi lay ñaan suñu borom tabaarkalla. kon ci gàttal cheikh bi ñëwaat nañ tabaarkalla ngir rootaat yiw rootaat barke rootaat lépp loo xamante naan jullit ku baax dina ko am ñu ngi koy sàkku tabaarkalla nga ñaan ko suñu borom subhaanahu wa taala ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. balaa may daal samay kàddu maa ngi jégalu bu baax maa ngi ànd ak sama ñaari soxna ndax ñu baax ma ku baax ma boo ko amee rek lépp lu baax looy dugg rek day ànd ak yow ci lu baax loolu bàyyi nañ si njiit bàyyi seen lépp ñu ànd ak man gunge ma ci yoon bi ñu ngi nii tabaarkalla ci jotaay bi Seyda Khady Jatu Kan ak Seyda Awa Sidibé waaye tamit ñu ànd ak suñu xarit suñu soppe moo ñu indi ci otom tabaarkalla Modou Diouf nga ñaanal ñu leen yàlla incha allah yàlla faylante ngi yiw te ak ñoom tabaarkalla ci mbaax bi nga xamante ne tabaarkalla ñoom itamit ñu ngi koy sàkku ñu ngi koy xëytu incha allah. kon daal ci gàttal ñu ngi jégal bu baax al imam sëriñ bi ñu ngi jégal bu baax kàddu yi incha allah in uridu illa al islah ma stata'tu wa ma tawfiq illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد الذي أرسله الله لجميع العالمين رحمة وعلى آله وأصحابه الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين تبرأت من حولي وقوتي واعتصمت بحول الله وقوته ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم mbokki jullit yi ñi ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam macha allah sëñ Maxtaar jërëjëf bismillah kenn ku nekk ñu ngi koy dalal di ko nuyu ci turam ak santam di am mbégte bu baax ak kontaante te yàlla saa bu la defalee xéewal gi danga ko ci sant bu baax ndax la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna adabi la shadid yàlla dafa wax ne su ngeen ma santee ma dollil leen waaye su ngeen ma widdee rek bu yeboo ngeen xaar sama mbugal te xéewal gi gën a màgg bokk na ci xéewal yi gën a màgg mooy xéewal gi la yàlla defal nga nekk ab jullit nekk jullit boo xam ne lépp loo xam ne sharia bi yoonal na ko yaa nga ci di góorgóorlu kon xéewal googu mooy xéewal gi gën a màgg gannaaw buñ santee mbooloo mi nag gërëm leen dañuy dalal sëriñ bu tedd bii nga xam ne moo waral bis bii bis la boo xam ne bu rëy la ci ñun ndax dafa bokk ci barakaatu sama yi nga xam ne dafay wàcc ci dëkk waaye
ci dëkk bu ko yelloo lool ndax dëkk boo xam ne fowuñ fa defuñ fa ak mooy yàlla dafay wàcce ay xéewalam ak ay barkeem waaye barke yooyu nag da cee bokk mooy ñëwug Cheikh Mahamadul Haadi Ñas bi ndax yàlla dafa wax ne walaw anna ahlul qura amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakatin min alsamaai wal ard ab dëkk daal su nekkee ne ñu ngay góorgóorlu nekk ca la yàlla digle di ca góorgóorlu suba ak ngoon yàlla dana wàcce ay barakaat ay barke yuy dotteekoo ci kaw asamaan waaye yuy génne it ci kaw suuf kon xéewal yooyu yàlla defal ñu ya ca gën a màgg mooy ku tedd gi yàlla indil ñu di ñaan yàlla na yàlla guddal fanam te ay projet mi yépp yàlla mottali ko gudd fan nag gu ànd ak wér laa wax ndax mos naa ko fekk Dakar ne xam naa ne nit ñëpp dañuy ñëw di ñaanal naan ñaanal ma waaye war nañoo wax it yàlla nga fi yàgg te wér ndax nit ku lay jëriñ ku nekk war nga ko ñaanal mu yàgg fi ndax sa njëriñ mën a yokk kon ñu ngi lay ñaanal ñu nit yàlla yàggal la fi te yokk sa wér ñii ñëpp bu ñëwee seen xel li muy njëkk a daj mooy sëñ bi ñaanal ñu yàlla waaye kenn demut ci yàlla na yàlla yokk sa fan ak sa wér ndax loolu sax moo gën a fadewu sëñ bi ñaanal ñu ndax nit ki boo koy ñaanal mbaax si mbaax góog nga koy ñaanal ci lay yàlla sukkandiku di la defal mbaax kon ñu ngi lay ñaanal yàlla yàggal la fi yokk taxawaay bi waaye yokkit wér gi yàlla na yàlla defal la ko lii nga defal ñu de rëy na ci ñun rëy na rëy goo xam ne li nekk ci suñu xol yépp ci luñ bëgg a wax ci sant ak gërmaane goo xam ne dafay jóge ci ñun ci suñ jëmi bopp wala mu jóge ci mbooloo mii teew ci dama koy wax ci daje yu bari buñ dajee nee naa leen ñun Serigne Hady ñun amuñ fayam ndax daaw dama ko waxoon ne ko man dama laa yërëm su ma bëgg lu tax sax su ñëwee fii du ma bëgg mu yàgg fi billaay dama ko yërëm ci toogaay yi ba nga xam ne kiimaan la parce que damaa xam maanaam alli mànd yi muy dagg ngir lan ngir gindi rek jaamu yàlla yi kooku bu toogee ak yow ci jotaay war nga koo yërëm ci jotaay di ko wàññil moo tax su ñëwee fii du ma bëgg sax mu yàgg fi damay bëgg lépp mu gàtt mu continuer ay mission am ba yàlla yóbboo ñu si ak jàmm ak déwén incha allah yàlla na ko yàlla def loolu rek lañ yéene ci moom wallaay bëgg nañ nga yàgg fi sëñ bi yàlla na la fi yàlla yàggal yàlla mooy ki bokk fanu doomu aadama di ko doxal yow yàlla nga ñu guddalal fanam waaye nag boole ko wér gu sax dàkk ndax liñ ñuy liggéeyal ñun doomi jullit yi kooku dafa war ñu ñaanal ko yàlla kon alhamdulillahi rabbil alamin kon ñu ngi lay feddalil ne kàddu yi ngi daan dénk mooy dee leen jaamu yàlla fonk leen tariqa bi loolu ñu ngi ci guddi ñu ngi ci suba ñu ngi ci ngoon ñu ngi ci guddi ak fajar loolu ñu ngi la koy feddaliwaat ci sa kanam mbooloo mi yëpp fekkee ko ñu xam ne la ñu digaloon de wàccuñ ci te loolu kat la ñuy wut ci sëriñ ndax yàlla bi muy wax ci alquraan wabtaghu ilayhil wasila yow bokk nga ci ñu tax muy wax waaye am na ñoo xam ne wabtaghu ilayhil wasila yàlla taxul ñooñu taxul muy wax de ndax lu waral loolu dangaa bokk ci ñi ñu war a jokk ci ñoom pour jaaree ci buntab yonent bi sallallahu alayhi wasallam pour dem ci yàlla moom mii da caa bokk ndax innama yaxsha allahu min ibadihi al ulama boroom xam-xam bu yàlla dugal ci aw xeet mu leen di gindi di leen dimbale di leen teg ci njub di leen teg ci siraatal mustaqim kooku bu la ko yàlla xéewalalee boo ko doon ngëbee benn loxo boole sa tànk yaag bopp ba yépp téebam dëgër mu bañ laa rëcc kon ñu ngi lay feddali li suñuy kàddu yu gërëm man su ma amoon lu ma lay jox loo xam ne projet boo songu ma daane ko du ma xaar sax nga booy wax rek ma def ko waaye nag alhamdulilah dañuy ñaan yàlla kàttanal ñu dooleel ñu suñu yéene ak suñu bëgg-bëgg mooy lépp lu ñu yëg loo xam ne yaa nga ca incha allah bëgg ñu saa des gannaaw loolu mooy suñu yéene ci yow
ndax xam ne yéene bi nga am ci ñun waaye ñu nit ñu ngi lay feeñalal ne am nañ yéene bu rëy boo xam ne ci yow wallahi la adim suñ làmmiñ sax mënu koo tudd suñ làmmiñ lott na ci tudd ko kon ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant sama papa nag waxal na ma boppam ne ma gërëmal ma sëñ bi gërëmal ma ko bu baax ndax man dama mënta wax ci mbooloo te la ma ko kàddu yi ma war a yëkkati wax ko sax man lottu na ci sama làmmiñ ma di ko tudd nee na ma gërëmal ma ko bu baax sant naa ko gërëm naa ko gis naa yëg-yëg bu mu am ci dëkk bi waaye gis naa yëg-yëg it bu mu am ci ndaw ñi kon alhamdulillahi rabbil alamin yal na yàlla yokk fan wi yal na yàlla yokk wér gi yal na yàlla yokk taxawaay bi ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm man nag damaa baaxoo comme awma xaalis damaa jàngi woon su gënu xam-xam di jugee di ñëw ci man la ma am laa ko mën a teralee mooy xam-xam te baaxoo naa heure bu ne bu ñëwee danaa def xasida boo xam ne dama ko koy jagleel kon loolu laa am bu ko defee it ren taalif naa ci moom benn xasida boo xam ne dama ko koy tarxiibee aw ma xaalis bu ma joxe di lii laa am kayit gi nag ñu bëri dinañ ko xeeb waaye li ci nekk ak rëy waaw baada audu billahi min ashaytani irrajim bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain wa baadu fa haadihi qasidatun taa'iyatun basitatun min qarihati ubaydu rabbihi wa qadimi cheikhihi alcheikh Mouhamadul Ghali Mbaye yurahibu fiha cheikhahu wa habibahu mursid alqaasi waddaani alcheikh Mouhamadul Haadi Niass haadi albaraya fi kulli alawqaati walzamani ataala allahu umrahu wa baqaa'uhu wa qultu fi matla'iha maa ngi wax ci njëlbeenul qasida bi ne amdaxtu madaxan li cheikhi dil karamati id jitu baabaka macta lii fi abyaati taxiyatun wa taxiyatun mukarraratun alayka haadi karimun zu saadati yaa man laka rushd wattaqwa kada adabun yaa saaxiba alcilmi yaa xaawi lxikaayaati shamsu lhidaayati nuur alkawni qaatibatin fi lcilmi xatta gada badru dujunaati la anta baxrun min alculuumi ajmaciha tuhdi alakaabira min maadin wa min aati maa haaza gayruka saydi kulla martabatin fi lxulqi shiimati abraari lbariyaati xaami tariqati yaa sayfa alxaqiqati qad tuhlik kulla alxanaa maa alxabiisaati fa anta bishrun bashirun dhunnadaa alanan baxru lmacaarifi mashrabu saadaati maa zilta tunshiru min cilmin wa min hibatin wa mursidun qawmana fi kulli awqaati kam min shabaabin bi baabi cheikhi yursiduhum wala adimnaaka ya samsa samawaati mufassirun bi kitaabi rabbi xaaliqina qawluka dikrun kafa anil alaamaati mubayyinun bil maani azza yudrikuha min alfuhuli lkiraami dil maqaamaati xayaaka rabbi xafiizan muhsinan aminan min kaydi kulli anidin wal jahalaati lii mooy xasida bi nga xam ne bind nañ ko mu nekk loo xam ne hadiya la ci ñun lii lañ am ñun waaye nag danañ ci teg loo xam ne it ñoo ko bokk ñun ñëpp ala kulli xaal def ko hadiyatu surur hadiya boo xam ne addiyaay mbégte la ndax su fekkoon ne am nañ lu ëpp lii man li may xalaat toujours rek mooy la nekk Mbambilor loolu moom daf maa jaaxal ba nga xam ne sëñ bi waaw parce que loo xam ne 2 milliards 500 man loolu daf maa jaaxal ba nga xam ne moo tax su may joxaat di lu ma ko lu mu kii dama koy yéem ba nga xam ne maa dafa tuuti ci man
bu ko defee nag looloo taxoon ren ñu dajale 2 fukki junne ak ñaar xeeb ko lool waaye dañ la koy jox hadiya ja sama waxoon Seydi Ahmad Tijaani hada hadiyatuna faqud ilayka biha thumma ila hibbina habibi mawlana 2 fukki junne la ak ñaar duut sax lu ñu war a wax waaye comme mbiram mbooloo la lépp dafa war a leer kon ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di gërëm mbooloo mi ñu fi teew ñëpp sëñ Makhtar Diouf Alaaji Abdou Diouf Serigne Alaaji Abdou Diouf boobe macha allah ñu ngi lay dalal bu baax di dalal Baye Laaj Thiam ak waa dëkk bi yëpp comme ni ko Baye Baran waxee jërul ñu di si jaaraat ndax toogaay bi bëgg mu yàgg waaye nag ala kulli haal njëriñ rek lañ ciy sàkku ak wax lu jëriñ jaamu yàlla yi ñu ngi jéggalu ñëpp di gërëm ñëpp sëñ Magay Gay Mbàkkeer yi ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm sëñ Adi ku jar a ñaanal la nga nële mujahidun fi sabilillahi fii weeru koor wu jot bañ commencé tafsir ba léegi amul benn bis bu mu mos a tardé benn darsu tafsir musta am lu naaj bi tàng-tàng sama papa sax da ko daan woone ko su ma sañoon daal tey doo ñëw waaye da ngay toog rek gis ko ku am yitte la ñu ngi sàkku nga ñaanal ñu ko bu baax ak mbooleem ñi fi teew waa Thiamène yaa ngi nii macha allah ñoom moom say gaar yi xam naa ne yàggatul dara incha allah dañ fa teew kon in uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib kon dañu jox sëñ bi mubasharatan mu jàllale li muy baaxee jaamu yàlla yi incha allah ala al-fatihi al-khatimi sayyidina muhammadin nasiri al-hadi ila siratillahi al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim mbokki jullit yu tedd yi fi daje ci dëkk bu tedd bu sell bi di sanc Bambey maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci seen tur nuyu leen yéen ñëpp ci seen sant nuyu leen yéen ñëpp ci seen jëm ci diggante ñi dëkk ci dëkk bi ak ñi dikk ci dëkk bi nuyoo bu mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu di wutu ci nuyoo boobu suñu ñaari sang yi ñu toogal di leen di xoolee suñu sëriñ bu tedd ba Mawlaay Cheikh Mouhamadul Ghali nga xam ne ay tànkam miin na dëkk bi daan nañ fi ñëw fii di ko fi fekk kon ñoom ñaar ñii di al xalifa Cheikh Mouhamadul Bachir al imam alxaaji Cheikh Mbay maa ngi leen di wutu ci nuyoo bi li ma ci wutoo al oustaz Thiam mii ngeen miin ñun tamit ñi miin ko mu nekk ku baax at mu jot yàlla dañuy wërsëgal ñuy ànd ak moom di ñëw fii ci dëkk bi biñ ñëwee sax dafa ne dama gënam ndax dañoo duggee dëkk bi côté boo xam ne xàmmeewuma ko kon moom miin na fi yéen tamit miin ngeen ko ñu wutu ji tamit délégation bi ñu ànd ak yëpp bàyyeekoo ci xadara bu tedd ba leew nañu seet andil nuyoo borom dëkk bi di suñu mag di suñu xarit di suñu soppe di suñu wëllëre ñu sopp ko depuis ñu nekkoon fii ci Taïba amoon nag moom kóllëre depuis booba te lépp mi ngi sosoo ci gis giñ gisoon sëñ daara Cheikh Modou fonk giñ ko fonk ak fi mu ko tegoon ba mu jël doomam bu tedd bi macha allah dal na ko yàlla yokk wér te dolli ko te dëgëral ko Cheikh Mouhamadul Ghali tuddee ko yàlla na doon xam-xamu turandooram nga ak dëddoom nga ak ñàkk caaxaanam nga ak mbaaxam nga te loolu lépp ñu ngi koy gis ci moom kon sëñ Mbàkke Alaaji Mbàkke ñu ngi lay nuyu ci turu ñi ma tudd ak ñi ma tudd ñëpp ku ñëw ci dëkk nag boo nuyoo borom dëkk ba rek nuyu waale nga dëkk ba yépp buñ la nuyoo ñu ngi nuyu sa gan ñu tedd ñii ñi fekk fi suñ mbokk yi bàyyi ko boole nga xam ne daaw wala daaw jéeg ñu nag seen waajur yi ñoo fi bokkoon nekk fii tey moom bu fekkee ne mënul ñëw ay doomam ñëw ba tey moo ñëw maam Alaaji dafa daan wax ne doom tuddul doom du moom la tudd
bu demee ngeen santal ñu ko gërëmal ñu ko di nuyu sa mbokki waa Caameen yi nga xam ne sàkku nañ lool ñu jaar fa te ñun amuñu frontière dañoo bëgg a nekk rek matériel l'islam fu ñu l'islam soxlaa rek ñu fekk leen waaye gis giñ gis ne bis bi xat na ba buñ ci dolli waatee leneen rek danañ am ñun lor ñu ne danañ leen may bis boo xam ne bu ñuy jaar dinañ ko ci boole danañ leen ko wax insha allah te buñ leen mayee bis tamit ngeen bokk ak ñii te yéen a leen war a fekk ñoom ñu war leen a fekk si dana am loo xam ne dana ca wàññeeku moo tax ñu bañ loolu lépp ñàkk ànd gi waaye léeg-léeg sax ñu ñëw am ñu fekk ca buntu yoon wa ñu gàttal nañu foofu ndi yàlla ak coxeel kon waaw mu ngoog ñu ngi leen di nuyu kon yéen waa Caameen yi bu baax waa Mbàkke yi comme ni nga ko waxee ak yeneen dëkk yi ko wër yëpp bàyyiwuñ kenn waaye jotaay bi nag buñ fi toogee ndeysaan suñu xel dafay daj suñu xarit suñu soppe suñu wëllëre ñàkk caaxaan ba ñàkk caaxaanam sax dafa feeñ ci waxam di Alaaji Mbay tamit ñi xamoon ko bu baax te liñ ko xam lépp mbaax rek la ak dëgg ak ñàkk caaxaan te yàlla dogal daaw biñ fi ñëw mi ngi fi bis bi at mi dellu si waat soxla nañ ko mu nekkoon fi mais suñu borom ñu ko bind indi woon fi moo ñu ko gën a soxla ba jël na ko boppam kon fam ko yóbbu yàlla na ko gënal fu mu sa nekk te li mu bàyyi gannaaw ci njaboot ñoom ñëpp góor jigéen mag ak ndaw ay sët sëtaat yal na yàlla teg leen loxo ñoom ñëpp ci barkeeb Seydina Muhammad suñ ko fàttalikoo dañuy fàttaliku seen rakk di ku baax li ñuy jooy ci moom rek mooy gàtt fan Kunta Mbay nekkoon moom tamit xale bu baax ñu ko daan fekk Italie bu yeneen yoon yi tamit ñiy fekkanteeg moom Tayba ci foofu tamit lañ ko xamee woon yàlla def li gën moom tamit fa mu nekk yàlla na ko gënal fa mu sa nekk demee na ak ndaw yàlla na mottalee ndawam nga ci aljana ci barkeeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla mën na ko am na ko sañ na ko yàlla na ko yàlla def imaam jërëjëf ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm ci sa taxawaay ñu mel ni yow l'islam dafa leen a soxla ñu mel ni yow tariqa Cheikhina Ahmed Tidiane Chérif dafa leen a soxla muy ndaw du yittewoo ba jàng ba xam alhamdulillah yittewoo jël tànkam teg ko ci njub waaye tamit dëddu àdduna poñatam yu bëri tey bu la neexoon uti alal ni ñëpp bu la neexoon takk say bagage dem bitim réew ni ñëpp nga jël loola lépp dëddu ko ne man dama jànge woon te yàlla wërsëgal na ma xam naa li ma xam dama ko bëgg a partager ak samay mbokk toog fii sampu daara di jàngal say rak di jàngal say jarbaat di jàngal say mbokk di jàngal say dëkkandoor loolu amul benn jihaad bu ko gën a kawe kon yàlla mën a dëgëral yàlla na la yàlla dëgëral yàlla mën a sàmm yàlla na la yàlla sàmm yàlla mën a yëkkati te kum yëkkati ñëpp seen la yàlla na la yàlla yëkkati ba ñëpp seen la mu téye la fa te yàggal la fa maam Xalifa ku mos a seddal xol loolu daan wax yàlla na la yàlla yëkkati ba ñëpp seen la mu téye la fa te yàggal la fa loolu tamit yàlla na la ko yàlla defal suñu xol sedd na guy ci yow addee ji addiyaay xasiida moo ci ëpp doole ndax loolu addiyaay xel la beneen addee ji addiyaay poos la waaye ki jël ci xelam di nal di génnee par nànk di riime way yi fexe ba baxru bi baax nga tànn ca buxóor ya tànn ci baxru basit fexe ba nose ko ci ni ñu war a nosee way mu mel na mu war a mel ci arut ba yàlla dimbali la baat ya baax muy luxa yi nga jëfandikoo luxaat yi yàlla dimbali la tamit tabaarakallaahu usloob bi nga ko defee baax boobu addiya moo ëpp doole addiya ju ñuy nuqee ci poos kon yàlla na la yàlla dimbale te yokku la suñu xol sedd na guy ci yow suñu xol tamit sedd na guy ci dëkk bi Alaaji Mbàkke suñu ñëw fii
ci dëkk bi ñëw ak sof rek la waaye du ñëw ak sos suñuy baay yu bëri wàcc lañ fii rawatina ku mel ni Baay Alaaji mu ndaw amoon ak kóllëre bu dëgër seen waajur ñu soppante woon bëggante woon wóoluwante woon gannaaw loolu tamit ay rakkam ñu yàlla may ñëw nañ fi ku mel ni suñu Baay Baay Alaaji mu tuuti kenn du ko jàngal dëkk bi miin na ko ak ñeneen ñu mel ni ñoom ñooñu nag bu yàlla dogalee ñi ci ëpp dellu ci yërmande yàlla ñaareel ba ña fa des ak mag yi tënk na leen ba mëntu ñoo ñëw kon ñun ñi ci toll nekk seen ndaw war nañ leen a jokkal lañ sosoon loolu rek moo ñu fi indi ndax kóllëre maam Xalifa dafa daan wax ne ñett yi koy sos wala ñett yi koy jokk ñett yi koy dundal benn saxu ci kawar mooy ndëggu ak tënk ak làmmiñ te nit su fekkee saa yoo wootee mu dagg ay yitteem di ñëw moom tamit léeg-léeg xew bànneex am fa léeg-léeg xew naqar am fa muy tiis du la gis bu yàggee day tàyyi waaye war na di ñëw ni ngay ñëwee moom nga mën a daj moom li mu doon daj pour wuy si la yow nga mën koo daj pour fekki ko dana tax moom bu la fekk see nga xam gëdd gi nga koy jox ne kii di dëkk sàngam la bàyyi ko foofu xam naa bi ma fay dem ni ma sonnee kon yóbbu leen ko ci place sàngam toppatoo ko bu ñu ñëwee dana tax ñi gis ñii ñëw danañ gis timit ñi daan ñëw te mënatuñoo ñëw ngir ak mage bu ñëwee timit danañ gis ñi nga xam ne mataguñoo ñëw te ñett ñi rek a fi ne ñi matagut a ñëw ak ñi mënatut a ñëw ak ñi nga xam ne ba léegi ñi ngi dem ak a ñëw waaye nit ki bu fekkee yow day ñëw rek te yow doo dem bu yàggee mu toog kon loolu dong moo ñu fi indi te jamono jii tamit da nga toll jamono joo xam ne nit ñi amatuñu jotu leble waaye am nañ jotu fay bor waaw fay bor de moom nit ñi mën nañ ko waaye leble fu ma nit ñu bari mënatuñ ko waaw kon nag kóllëre googu di kóllëreeg lislaam di kóllëreeg tariqa bi di kóllëreeg kër maam Xalifa suñ maam yi ak suñ baay yi sosoon ko ak seeni waajur ñoom ñi daan ñëw ni ma ko waxee kóllëre googu rek moo ñu fi indi pour sof ci ko ñu ngi ñaan nag aajo buñ fi mën a fekk ci dëkk bi buñ wax ak buñ mënta wax yal na ko yàlla faj ba xol yépp sedd jàkk ji tiim ñu yàlla nañu ko yàlla soppil tabaxal ñu ko terrasse bu rafet tabaxal ñu ko mu ami sooroon ba côté booy dikkee gis dëkk bi yàlla mën na ko am na ko sañ na ko yàlla na ko yàlla def daara ji ñu fekk ngeen samp bëgg nañ ci lool ndax yàlla ñaari bagage rek la am ci kaw suuf ku ko téye mu téye la mooy jumaam yi ak daaraam yi kese li ci des nag yépp yàlla nee na bàyyee naa leen ko moo tax tey loo fi xool boo ko joxañee rek danañ wax ne bàyyi diw ko moom boo ne kër gi ñu ne bàyyi diw jàtt yi ñu ne bàyyi diw garab yi ñu ne bàyyi diw nga ne jur yi ñu ne bàyyi diw waaye ñaar rek nga mën a joxañ moomale ko yàlla mooy jàkka yi ak daara yi loolu moom bagage yi yàlla la ñaari bagage yi yàlla yooyu nag képp ku ko yoree yàlla doo ca tappale doo ca koot doo ca dugal lu ca bokk kenn du la yërëm daara boo ko yoree ñu yërëm la rek setaatal sa bopp waaw kon nag ñaari bagage yi yàlla am ñu ngi ci dëkk bi ngeen doonnoo ko ci seeni maam seeni baay ñu doonnoo ko seeni maam ñoom de buñ dekkewaatoon dinañ yëg ne yéen ngeen ko yokk waaye dara wàññeeku ci sëñ daal Cheikh Mourti bu ñëwaatoon tey ci dëkk bi wallahi dana gën a kontaan dana xam ne ñaanam nangu na fi dana xam ne tamit tànkam yi mu doon wàccee fii barke ba am na fi jeexital te loolu yàlla na jëm kanam yàlla na jëm kanam yàlla na yàlla dimbale ñëpp yàlla na yàlla taxawu ñëpp yàlla na yàlla yëkkati ñëpp yàlla ubbi bunti wërsëg yi ubbi bunti man-man yi ubbi bunti teranga yi daara jiitu tànk yi di jàngee ñër di ko nii yàlla na yàlla def képp ku fa jàngee yàlla na xam yàlla na yàlla def ci mbaaxam képp ku fa génnee yàlla na barke képp ku fa jàngee yàlla na xam képp ku fa génnee yàlla na barke bañ xam ne ci dëkk bi ci daara ji ci année sàngam la fi génnee woon yàlla mën na ko am na ko sañ na ko yàlla na ko yàlla def suñu xol sedd na guy
suñu xol sedd na guy te xol bu sedd doy na ñaan xol bu sedd rek doy na ñaan moo tax kon daal kàddu yooyu laa amoon bëgguma ñëw sax di def ay waaraate yu bëri ndax lépp lu ma leen war a wax rek sama rakk ji dañ leen ko wax dëgg yàlla yéen a ngi koy dégg ci moom te su boobaa lu ngeen ca déggee rek ngeen ko jëfandikoo seen àdduna baax su ngeen ko jëfandikoo seen àllaaxira baax gën a góorgóorlu comme ni mu ko waxee rek ci xadara bi nit ñu bëri nag léegi amatuñ jot te ñàkk jot gi yëpp àdduna rek la ñàkk jotoon nit ñi lépp boo ko toppee àdduna rek la waaw daanaka dañoo jël temps bi leen yàlla mayoon ba dolli ko ci temps bi yàlla am lépp ñu jël ko jox ko àdduna waaw ba tax na ñu bëri taratuñu respecté julleeg mbooloo ya ca waxtu ya ca mbooloo ma nit ñu bëri respecté tuñ géewu rifa ya ca waxtu ya te nekkuñ ci lu ko gën waaw loolu nag buñ ci continué waatee rek takkaat ndigg yi rek jaayante waat ak yàlla rek nekk ca luñ bëgg lépp danañ ko am te nit ku ne dafa war a ne damaa jëloon engagement wu ay waxtu yoo xam ne moo jiitu sama juddu waxtu yooyu bu la leen laal contrat yi nga signé ak yàlla rek nga delloo te ñun ñii ñëpp dañoo signé ak yàlla ay waxtu yoo xam ne yàlla bëggul ñu laal ca dara ci alastu bi rabbikum qaalu balaa lu laalati loola rek dañ koo war a bañ muy waxtu wasifa yi waxtu julli mbooloo yi waxtu yi ñu war a jàng waxtu yi ñu war a jokk bokk waxtu yi ñu war a def nangam yooyu yëpp contrat la yoo xam ne moo fi jiitu suñu jëmm yi kon dañoo fexe di ko war a remplir waaye ku jël waxtu yàlla yi di ko jokkee ci say waxtu yi àdduna yi sa diine yàqu te sa àdduna du jag àdduna kenn mënu koo jagal kenn mënta jagal àdduna waaw moom du jag ba yow mal xiyaam ndax dangay daw ci li may wax rek dafa góoma ak defaata góoma rek la dafa góoma ak defaata góoma nag kenn mënu koo matal moo tax ku dee rek dana am yoo fi bàyyi su boobaa nag kon nañuy góorgóorlu ci waxtu yi ñu xasoon signé ak yàlla ba pare ñu respecté bu waxtu xadara jotee luñ jàppoon yëpp nañ ko bàyyi dajee ca jàkka yi di tudd yàlla ba ngoon jot Seexu Tijaan dafa ne waxtu nangu ñaan la mooy waxtu yàlla denc secret nangu ñaan ci ajjuma waaye mu ne yéen sama taalibe yi ñaan loolu ma leen dara nekk leen fa di tudd yàlla te yonent bi nee na yàlla wax na ci hadiisul qudsi yu képp koo xam ne tudd yàlla moo ko soxlaal ba ñaanut yàlla na ko jox lu gën la muy jox ña koy ñaan man shaghalahu dhikri an mas'alati a'taytuhu afdala ma u'ti sa'ilin loolu hadiisul qudsi yu la yow nag boo fa nekkee naan di ñaan man ngaa ñaan loo bëgg te fekk gënu ci yow waaye nag boo fa nekkee tudd yàlla ba gën a bis ñaanoo dara yàlla jox la lu gën lam doon jox ña ko doon ñaan kon nag xam nga loolu lu rëy la kon nañ gën a fonk xadara yi léegi nag mbooloo tijaan yu bëri xadaraatul ndax xadara liñ bëgg dëgg bu jant bi desee mu son ñaari waxtu ñu def ko suñ xatee ba xat bu desee waxtu ak genn wàll bu xatee ba xat bu desee waxtu waaye léegi tijaan yi def xadara ñaari waxtu bëreetul lu ci bëri xaar ba des 10 minutes rek nga ñëw wax laa ilaaha illallaah ñaar yoon def mi sow rek ñu julli timis nga demaat ci soxla masal instant njaay gi ci doole lañ waaye ñaari waxtu nga des dem ca ci maraan mi nekk ca bëreetul te lii moo nekk ci téere tijaan yëpp ñëpp jàll ñaari waxtu mbaa waxtu genn wàll bu néewee ba néew waxtu léegi nag dañuy bëgg a xaar ba mu des waxtu ñu bëgg caa wasifa bëgg caa def xadaratul juma ci lu matul waxtu sax léeg-léeg loolu du xadara dañuy tàng ñu nekk ca bu fekkee ne yow kenn la nag sañ ngaa lim am nga ngaan te mënoo def ñetti kàngaan ñoo jëlee ci seex kenn ku ne lim bu wutee kii ne dégg naa seex ne 1000 kii ne dégg naa 1200 am ku ne dégg naa 1500 ci seex kii ne dégg naa 1600 léegi nag borom xam-xam ne da ngay wax yooya ne kon ñi wax amul kenn ku wax lu gën a néew 1000 ñi wax tamit amul kenn ku wax lu gën a bëri 1600 kon nag boo xatee ba xat defal 1000 bu xatut nga fexe ba def 1600 comme yow kenn rek kay def xadara waaw waaye 1600 daal kenn du ko ëppal loo xat-xat tamit 1000 kenn du ko manqué waaye daal ñi bu loolu nag buñ ko wax muy yow kenn waaye am na tijaan yoo xam ne tamit boo demee Algérie ak dëkk yu mel ni ñoom même buy mbooloo ñoom dañuy def lim buñ amee 1600 rek bàyyi waaye nag ñoom balaa ñoo tas moom lu mu xat-xat danañ fexe ba lim ba mat doonte ci mbooloo lañ koy def waaye fii nag ñun suñ mag ñi liñ jàngee ci maam Alaaji Maalik jàng ko ci maam Alaaji Abdoulaye Niass
buy mbooloo amul lim bu fekkee yow kenn la nga door a def lim waaye daal mbooloo mi léegi daal wax dëgg yàlla daal jël nañ ci temps yàlla biñ si ñëwoon contrat dugal ko ci suñ temps bopp bi dafa fekk na dara du ca baax kon nag nañ gën a fonk waxtu yi teel a dem gi am na ci solo teel a dem am na solo yàlla dafay bëgg toujours luñ koy defar rek nga bokk ci wax ne maa ko njëkk a def wala maa fa njëkk man de tey fajar gi maa jiitu ca jàkka ja tàkkusaan ji maa ca jiitu njàngam kaamil ba maa ca jiitu conférence ba maa ca jiitu lu baax li ma dégg te boo ko tàbbalee ci xolab jullit bu bëgg maa ko njëkk a publier waaye léegi nag nit ñi publier lu baaxut la ñuy njëkkalante waaw maa ko njëkk a jël foo jëlee nga ne maay source ba lii foo ko gis rek maay ki njëkk a am audio bi ku ko gën ci mën nga ko jëlee te nga nga tasaare dara baaxut ci kon wa saabiquuna saabiquun ulaayika muqarrabuuna ja nay feeñ ci xadaraat yi di feeñ ci jàkka yi di feeñ ci jumaa yi di feeñ ci lu nekk nga bokk te ñuy njëkk a def yonentu bañ na ko ba tracé waxtu wi sax ci àjjuma la ko wax dafa ne ki njëkk a dem ci waxtu njëkk wa te mooy dem ba jiitu fa imaam dara xëyoo ko yow am nga yoola ku jaamoo yàlla gëléem ku ñaareel ki nag ku ñetteel ki gàtt ku ñeenteel ki ganaar ku juróomeel ki nag mooy xaar bañ ne ndax imaam taxawaayu nga door a ñëw ko mu ne nen lañ nga am yoolam nen nag moo gën a bëri tey ci politiciens yi dañuy bàyyi ba imaam war a taxawal rek ñu ñëw kabaar ànd ak ñoom loolu tamit premier waxtu yi noonu la demee tamit ci xadaraat yi ak yooyu kon teel a dem daal moo gënal yàlla lépp lu ñuy defal yàlla daal bokkal ko ña fa njëkk bokku ña fa mujj moo gën yaa fa njëkk mais yaa fa mujj waaye mujj ñëw njëkk a génn moo gën a bëri kon nag yal na yàlla defal ñu tawfiq yàlla nañu yàlla xiir ci boppam àdduna bi jeex na ba pare ñun yàllaa ñu nattu àdduna dafa màgget ba pare ñu door cee jot waaye àdduna màgget ba pare ñu door cee jot àdduna bu màggatee ba pare dem ba yàqu ñu door la koo sànni boo ci profité wul rek mu yàq sa diine te fii ko fi sa diine perte billaay boo duggee ci bàmmeel da nga réccu la doon dund moo tax nañuy bàyyi xel diine ji bu baax di ko sellal di ko taxawee di ko wattu yëkkati ko mu féetee kaw ci lépp leneen la ca des rek nekk nag tegandi ndax yàlla buy wax ne wala tansa nasibaka mina dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka dafa bëggoon ne àdduna tegandi rek la loo dégg ne bu ko fàtte rek lu tuuti la mosoo gis borom kër buy jógee rek bul fàttee sol tubay ji tubay kenn du ko fàtte bul fàttee sol sa mbubb mi kenn mosu koo dégg waaye nag da ngaa fàtte sa baxana mi da ngaa fàtte kaala bi kon noonu la àdduna mel moo tax ne wala tansa nasibaka mina dunya loola lu tuuti la àdduna lu tuuti la moom la ñuy mën a fàtte waaye nag buñ jëlee àdduna def ko muy tubay ju mag ak mbubb mu mag nga xam ne pour génnaale ko lépp dana baax yéen jigéen ñi nag rawat na yéen ngeen gën a taxaw ci diine ji ngeen gën a taxaw ci dem ci jàkka yi ni jàkka ji toll bu ngeen ko bàyyee góor ñi du fees mukk fii rek ci suñu réew mi ngay laajte naa ndax jigéen dana dem jàkkaam déet kenn du ko laaj Màkka kenn du ko laaj Maroc kenn du ko laaj sax maanaam Murtani gi jege ñu yàlla kay ni mu santee góor ñi dem di julli ji mbooloo noonu la santee jigéen ñi ak jigéen nga mu mën a mel waaye na wax na jigéen ñi nag bala ngaa dem nag bul fàtte ne jigéen nga mooy na feeñ na nga solu yére jot yaatu fat dara feeñul lu sa xar-xaram ak sa ca ténk nga dem ca gannaaw sàppe ya buñ sëlmalee rek nga gaaw ñibbi loolu moom bul xaar ba màgget door dem ci jàkk loolu ba nga ñëwee ci dëkk bi di sëy rek nekk jigéen bu ndaw rek nga war a commencé dem jàkk ndax yaa Maryam uqnutii li rabbiki wasjudi warka'i ma'a raaki'iin kon foofu julli mbooloo ñëpp ko bokk kon dee leen dem jàkka waaye dem ba nga xam ne yow am nga goro li la dese daanaka mooy dee rek nga ne maa ngi dem jàkk ji waaw buñ la fi nga amee goro fi nga dee buñ la fi bàyyi sa bopp néegam ñax sax mënoo ko tabax nga bëgg a tabax néegam ak jàll xaju fi loolu yëfi caaxaan la nga leen dem jàkk nag ñëpp di dem loolu tamit borom kër yi am nañ ci responsabilité bu mag a mag a mag borom kër yi ni ñuy xootantee ci bool bi ku manqué doo bi bool bi di ko xootantee ci dem tool ku demul tool nga laajte ko waa ana diw moom la ko jàpp xanaa dafa feebar bu yéexee génn sax yàlla bu mu nekk taw bu njëkk nga xas ko ba xas yaayam yow bu may dee nga toog yow mais yaakaar ni nanga nga toog ba heure bi door di yeew lu ne nga wax ko takat laajoo ko ndax bu lege subaam bi bu yaaji tamit yéexee tàngal ndékki tamit nga xas ko toog ba heure bi ngay tàngal ndékki fu mu dem fu mu li mu fay mën a liggéey yëpp tooy rek kese waaye laajoo julli ngeen sa yoon nekku ci
kon ñun borom kër yi tamit am nañ par responsabilité bu mag a mag a mag a mag ni ñuy wotantee tool di ko wotantee ci boor bi buñ ko doon wotantee ci jàkka yi fees ak jàkka ak kii waaye borom kër yi gën a góorgóorlu moo ñoo xam ne rek bu ñu waxtu war jotee ñi eewu téye seen toog su ba dem ci jàkka ja bàyyi jabar yaa doom yi ñi ngelaw loolu tamit xam nga ne problème la bu rëy rëy bàyyi laa ñu xamaat mi nga xam ne kenn ku mos a fanaan néegam këram bu xëyee ñëpp lay dee néeg yi lay jàpp néeg par néeg di fëgg mu jigi bi mu demee mënatu ko ngir màgge mën nañ ko wutal benn sonnerie boo xam ne dafay war a sonné ci néeg yi ñëpp bu ko bësee moom boo julli jiw tamit da nga reew moom loolu la daan def mu am ku ñëw ganesi ko ànd ak jabaram waaye bu ko yéeyee rek moom kenn mooy dem julli ji mais paa bi nag ku mën a seetlu la mu ne ko mais yow bi nga ñëwee ci kër gi ba léegi saa yu ma fëggee nga jóg julli te sa jabar du julli mu ne ko alaaji ndax nga man ci dara kii de bi ma ko takkee ba léegi mënuma koo julli loo mu ne ko nga fase ko li ko mënee dem safar yóbbu la safar fase ko la ko waaye ba bu may wax ak yow nii dafa day fase bi du ko fase waaw du ko fase mu damay wax ne toujours sëriñ bu wax taalibe ne ko sa séet bi comme nangu wut a julli fase ko taalibe ba sëriñ ba lay fase waaye du ko sa séetal bi kon nag yàlla defal ñu tawfiq yàlla defal ñu taysiir ñu ci boppam mag ñi jàmbaar lañ borom kër yi jàmbaar lañ waaye ngir yàlla nañ ci ñaax seen doom ndax ni borom kër yi mel ci mbaax bu seen nguural seen baay la seen baay yi nga demee fekkam moom ngeen taawu ba mu leen a nelawati fekkati bi di wule loolu tamit na seen baay yi def ci yéen bu ngeen ko defut ci seen doom yi def ko ci seen soxna yi kenn du leen tax a mën a dindi ndax ku baaxee mooy laa dimbale kon maa ngi ñaan lañ gën a dimbale njaboot te yàllaa ñu nattu doomi 2000 yi ak ñoo mën a nelaw comme mën leen koo seet lan déeram ñu judd 2000 ak léegi yàllaa leen nattu nelaw rek lañ ma ku ci dara bu xew nelaw rek nelaw lekk wax doomi 2000 yi kenn mënu leen ci yaakaar naa ne wax moo leen ñu gis na waaw bool boo tëj ñu lekk te seen table seen portable yi di wax rek ku ci xas yi tëdd du yeewoo ci loolu moom yaakaar naa kenn ku nekk gis nga kon foog ngeen dimbale léegi jar na sax sotti leen ndox wutal paanam ndox rek tànk di sotti xanaa su boobaa foog nañ ñu mën a yeew dañoo mën a nelaw lool am na ci ku ci mos a wax papa am na ko papa dama bëggoon nga yóbbu ma bitim réew mu ne ko noo fay defi mu ne ko dama bëgg a liggéey mu ne ko ni kaw la tàngee ak ni ngeen doyee nelaw su ma leen yóbbee ci réew tubaab lu leen yeewooti du ma leen yóbbu fenn kon nag yàlla jàppale ñu ko yàlla defal ñu tawfiq yàlla na fi jaamu sax yàlla na fi teraanga sax yàlla na fi barke sax yàlla na fi yokkute sax ci barke bi yonent bi barke bi alquran daara ji ñi samp yàlla na ci ndimbalal yàlla feeñ yàlla na ci ndimbalal yàlla feeñ yàlla na ci yàlla wan lu kawe sa njort ci barke bi yonent bi yàlla nañ dem ba xale yëpp nga def leen ni sa jëmmu kenn ku ci nekk mën laa représenté la ci place di def li ngay def yàlla mën na ko yàlla def suñu mbokki dëkkandoor yi bàyyi ko ci dëkk yi ñëw tamit ñëpp yàlla defal leen jàmm defal leen xéewal defal leen sutura lii biti waxtaan bi nag mooy kenn ku ne lim ci am rek bu demee nga jéem mais man kat daaw ma yeete waaye tey laay commencé tey laay commencé bu fajar jotee sa néegi soxna yëpp benn bu ci nekk nga taxaw ci fëgg yeete ba xam ne yow li la waroon def nga ko rek ne yow yàlla li nga bi nga dénkee soxna yi ba ni ma la wuy si amul benn bis bu ma yeete soo lëggee buñ defee baax na buñ deful yow li la waroon def nga ko waaye dem julli ji ñëw rek toog boo toogee ba mu naan nga ne ko andi ndékki li kese boo lëggee da nga lay rek moom seen kanam ba te loolu ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax na ñëpp di yeete yooyu doom yi yee soxna yi ñu dem jàkk koo gisul jàkk rek koo gisul ki jàkk ji rek boo xëyee nga xas ko ma ngi loolu daan def kenn ñu wutoon la ñëw yeewul maanaam ñëw muy si leen te di moo jàkk kenn ñëwu ko yore kër ga ñëw xëy kenn julli si woo gisoo ko ci jàkk ji kenn ñëwu ko am na ci mel na mag moo xam ne sax dafa xëy gis doom yi ni koy nuyu si mu am ko ci seetlu gisu ko ci jàkk ji mu ne ko yow lu tax tey gisuma la ci jàkkaay fajar gi gisuma la mu ne ko papa julli si woon naa mu ne ko may léegi ban saar laa jàngoo mu ne ko ma laa fekk ngay pour kon loo tam waaw dama fekk ngay pour waaw kon ko mu mënul ko daal maam alaaji ku ko nuyu si doom yi mu ne la gisuma la ci jàkk maam xalifa noona rakkam bi noona moo leen nit yàlla ñu fi rek dañ daan woote ci jàkk ku tardé rek ñu xas la ci biir boor bi la ngay xasee ñëpp dégg moo taxoon ñëpp taamu jàkk
kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax yàlla na yàlla defal ñu jàmm defal ñu sutura ko defee kon nag ñu ngi nuyu ñëpp ñu tàllal loxo yi rek kon ñu ñaan Mbàkke Alaaji Mbàkke ñu ñaan rek beneen yoon rek incha allah gën a yaatu incha allah